أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokku yi ñuy bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk ci biti réew mi tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñu ngi leen di waxte assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fun mën a ne. mbokk yi tey nag dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bayre la, rawatina bayre jigéen te yéeme ci lool nag di secret bu ci doy waar sax loo xam ne képp koo xam ne da nga yittewoo bayre jigéen rek incha allah boo ko defee nii ñu koy waxee suñ borom dina la jox bayre jigéen bu baax a baax waaye nag li nga xam ne moom la ñu wax mooy képp koo xam ne da nga am yéene def ko bala nga koy def na nga fexe ba am kaaraange bu baax a baax doog di ko def ndax day secret boo xam ne boo ko defee te amoo kaaraange mën na mujj nekk musiba ci sa kaw te loolu ñaanaluñ ko yàlla kenn. fii day béréb boo xam ne bérébu ndimbal la waaye du bérébu lor. kon xam naa ba dañuy gën a yaatal wala ñuy gën a sori rek dañuy defati ab fàttali comme niñ ko daan defee ci suñuy vidéo wax ne képp koo xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance. képp ku ko yittewoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew muy 77 684 28 28 dees na la defal listixaar bu leer nañ incha allah. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi mooy garab yi musxam yi jamono jii ñuy wax ak yéen disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi foo man di nekk garab ga dina la fekk si incha allah. di wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci page bi te abonné go ñoo ngi day ñaan nga abonné ci chaîne bi te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci de gëne. kon mbokk yi xanaa ñu dikk ak yéen ci secret bi. secret bi da ngay njëkk bind lii saafara avant ngay bind xaatim bi da ngay bind baatu bi yaa waddoodu nga fexe ba bind ko 1111 yaa waddoodu fexe ba bind aay bi muy walaqad hammat bihi wa hamma biha moom it nga bind ko 1111 tur wi nga bind ko 1111 muy xamrul xays. xamrul xays mbokk yi nga xam ne jàng nañ asuharaul jahiliya muy téere boo xam ne mi ngi jàngale wàllu luqa histoire am ñëw na ci lu bare nit ko amoon bayre jigéen te suñ borom mayoon ko ci lool. ñi jàng téere boobu xam nañ bu baax li may wax ginnaaw loolu taxu ñoo jóg dañuy jon ju ñu xamrul xays rek moom it nga bind ko 1111 boo noppee xaatim bi nii nga ko gisee kamatarala nga bind ko nii boo gisee ci biir ay walaqad hammat dugal nañ ko ci ak yaa waduudu ak wa alxaytu alayka mahabbatan minni. 1111 yooyu boo ko bindee ba pare nga bind xaatim bi bayit xaal bi ci digg bi doo ci def sa tur xadat bi nga ciy def mooy 5995 boo noppee nga wut sungufu waswasoor sungufu guro wérngal wut parfum misk ak saxfaraan ak suufu jàkk ak suufu marché nga boole leen nga def ci
fexe ba di ko sangoo waaye nag mbokk mi li ma lay wax mooy njëkk ngay def lii ngalla na nga fexe ba am kaaraange bu baax a baax a baax a baax ndax secret bii day secret boo xam ni bu yéeme la bu doy waar la ci wàllu bayre moo tax ñuy insister bu baax a baax a baax képp koo xam ne am nga yéene def ko njëkk nga koy def na nga fexe ba wut kaaraange bu baax a baax a baax ndax na la wóor na bu fekkee ne amoo kaaraange def ko mën na mujj nekk lor ci yow mën na nekk bayra boo xam ne lor lay doon bayra la day doon boo xam ne boo ko amee faaw ñu toccal ko te toccal bi li ci gën a woyof mooy nga dugg kaso moo tax képp koo xam ne da koy def njëkk nga koy def na nga fexe ba wut kaaraange xanaa ñu baamuwaat li nga xam ne moom la ñuy bind da ngay bind tur yàlla wi ñuy wax Wadduud yaa Wadduud nga bind ko 1111 bind wala xadd xammat bihi wa xamma biha 1111 wa alqaytu alayka mahabbatan minni nga bind ko moom it 1111 boo noppee tur wi nii muy xamrul xaysi moom it nga bind ko 1111 boo noppee ci loolu nga doog a bind xaatim bi mu mujj ca suuf xaatim bi comme ni ma ko waxee léegi rek boo koy bind moom kamaatara la nii nga ko gisee rek noo ko mën a bindee rek ba xaatim bi mat man nga ko bindee noonu waaye nag boo ko bindee nii ba xaatim bi pare ci biir muy wala waal xaytu alayka mahabbatan minni yi nga gis ci biir ca biir a biir doo fa bind sa tur 5995 mooy xadat bi nga xam ne moom ngay def ca biir boo noppee ci loolu nga xooj ko saafara wut sungufu bura wérngal sungufu waswasuur parfum misk saxfaraan suufu juma suufu marché nga boole yi def ko ci saafara si fexe di ko jëfandikoo mbokk yi secret bayre bu yéemee ngi nii xam naa kon nii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di la wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu mboolem vidéo yi ñuy dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom mu gën a yaatu rek ci dëgg ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu